asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali leen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag suite la ci vidéo bi ñu defoon bi passé muy numéro 2 bi ci mesure sauvegarde yi nga war a def ci li nga xamante ni mooy information ci sa compte Google de manière générale en particulier ci chaîne YouTube bi. ak li nga xam ne mooy compte AdSense bi su fekkee am nga ko nga xam ne en cas on sait jamais tam li ñu naan xoddi ko bala ngaa lakkale voilà en cas boo amee ay jafe-jafe ci wàllum piratage yu demee noonu parce que day arrivé fréquemment waaw lu fay dafay am te ñu si bëri bu li tax après seen procédure pour récupérer seen compte muy xaw a jafe tu wala compliqué parce que information yi ñu war a am ci compte bi yëpp lañ dul am léegi nag information waxoon nañ leen ni nga si war a def léegi nag tey vidéo pratique ñu woon la fi nga war a dugg exactement ak information yi nga xam ne moom moo aajewu capturé nga xam ne di nga ko mën a am en cas bu ko Google soxlawee nga mën ko jox sans problème ci fin bi nag dinañ leen wax ci vidéo bi ci fin bi loo xamante ni moom lu am solo la loo xamante ni waaw daanaka mën naa ni mooy daanaka boo amee information ci sa compte ba pare loolu du information yu nekk ci sa compte waaye day déterminer gaawaay ak yeexaayu opération yi ngay def pour récupérer sa compte loolu nag moom la ñuy tëjee li nga xam ne mooy vidéo bi léegi li ngay def mooy boo nekkee ci sa YouTube comme nii yaa ngi accueil bi li ngay njëkk a def mooy da ngay filmer wala boo capturer écran nga def ko ba léegi sam benn la rek parce que capture écran yi image dafa gën a oyof pour denc tamit wala manipuler même boo mënee ba léegi comme nga def programme capture écran fi ñuy dugg yëpp nga dugg fa am ko vidéo bi après soo ko mënee garder fu wóor fam doo ko perte même chose la rek parce que boobaa tam boo dee ba soxla ko vidéo bi ngay teg di ko seetaan information yi nga soxla bu génnee nga noté comprendre nga moo capture bi ñuy def capture photo waa ñoo yem léegi boo ñëwee ci sa accueil YouTube accueil bi da nga kaa war a capturer nga bàyyi ko xel waa accueil bi da nga koy capturer yomb na soit application capture bii ci suuf ngay gis nii dafa ànd ak Windows ordinateur Windows yi dañ koy am comprendre nga léegi il suffit bu fekkee xamoo fu mu nekk il suffit nga tàppe ci barre de recherche Windows nga tàppe nga tàppe capture voilà nga tàppe ci barre de recherche Windows bi capture soo tàppee capture dina indil application capture bi voilà ñu tàpp ko nga xool par exemple bu ñu defee capture gis nga application capture baa ngi nii voilà par défaut bii moo fi njëkkoon nekk bi ñu ko defee mise à jour mu mel nii soo ko cliquer mu ubbee ko nag léegi voilà bu ubbee ko moom mooy nekk comme nii mais dañ ko épingler fii waaw après su may capturer di ngeen ko gis léegi comme wax nañ la page accueil bi la ñu war a capturer ba léegi tamit su fekkee application bi peut-être am nga ordinateur boo yor yu te nekk ko ci war nga ko gisoo ko nga dem ci extension yi nga installer application capture boo xoolee lii application extension capture la daanaka mook application ñoo xawee extension capture la nan nga koy defee yomb na 3 points yi nekk ci sa barre navigation bi moom ngay cliquer soo ko cliquer nga wàcc ba fii ñu def plus d'outils soo ci tegee sa souris rek ji nga beneen fenêtre bi génn gauche nii ji nga su demee mu dem gis nga soo ñëwee plus d'outils rek am na beneen fenêtre buy génn su génnul nga cliquer comprendre nga su génnee nii nag la ngay def nga ñëw tam glisser ba léegi ñëw fi wàcc fii ñu def extension nga cliquer soo cliquer page extension yi day ubbeeku page extension yi ubbeeku looy def extension yi nga installé moo fi feeñ léegi da ngaa bëgg a dem wëri extension pour installer fii ngay ñëw 3 tirets yi muy hamburger bi ngay ñëw nga cliquer soo ko cliquer nga wàcc ci suuf fii ñu def ouvrir le Chrome Web Store nga cliquer mu ubbeeku ci beneen page indil la barre de recherche bi nga war a rechercher barre de recherche bi lan nga fiy tàppee screenshot gis nga daanaka bi ñu bindee say ba ko bind rek yi nga indil nañu ko fi screenshot bi ngay tàppe voilà soo tàppee screenshot gis nga dina la indil ay application yoo xam ni screenshot la voilà comprendre yoo xam ni pour def capture écran xaaral ñu séparer bind bi pour mu gën a screenshot voilà pour mu indi yu yeneen yu waaw kay voilà yeneen soxla woon nga séparer ko ci screenshot espace shot mooy capture écran boo ko defee rek gis nga indi na li nga xamante ne mooy ay application am loolu lay jëriñ bii nag lañ installé moom waaw bii pour nga installé ko yomb na da ngay cliquer fii boo cliquer nga cliquer fi xaal ñu supprimer ko installé waat ko nga gis waaw supprimer nañ ko léegi boo ko cliquer mu ubbeeku ni fi ngay cliquer ajouter soo cliquer ajouter nga ñëw beneen boîte de dialogue ubbeeku muy ajouter l'extension nga cliquer fii ajouter soo ko cliquer nga xaar gis nga ajouter na ci extension yi lii nga gis fii nag léegi day réduire extension yi su fekkee da nga am extension yu bëri fii nii boo cliquer di nga dajale leen fii yi nga bëgg muy feeñ fii ci kaw nga épingler leen comme bii dañoo bëgg muy feeñ
bii dañoo bëgg muy feeñ ak bii yi nga dañ leen a épingler soo dindee épingle yi par exemple su ma dindoon épingle yi nii dindi épingle yi nii gis nga voilà feeñutuñu benn bii donc moo fi feeñ ak bii comprendre léegi nag screenshot bi dañoo bëgg moom muy feeñ fii directement am duñ soxla ñuy cliquer fii di ñëw di ko wëri dañ koy épingler fii lii mel ni punaise wala pont fa ngay cliquer soo cliquer ji nga feeñ na nii voilà léegi application bi li muy jëriñ ak extension bi li muy jëriñ benn rek la comprendre léegi di nga mën a utiliser li nga xam ne mooy extension bi pour def ay capture voilà léegi suñu page accueil ñëwaat nañ fi moom la ñu war a capturer léegi la ñuy njëkk a jël dañuy njëkk a def suñu application la ñuy njëkk a jaare ñu cliquer fii capture ñëw fii nouveau capture bu bees la nga ñëw fii ñu ne page bi yëpp lañ bëgg a capturer voilà bu la neexee tam mën nga sélectionner par défaut nga sélectionner page boobu fi nga partie bi nga bëgg a capturer parce que bu tegee fii rek jox na la option nga sélectionner booy sélectionner c'est simple nii ngay def par exemple te nii ngay teg rek xëcc page bi nga sélectionné kase ji nga moom lay def photo comprendre nga voilà léegi ñu tëj ko commencé waat voilà nouveau gis nga bu fekkee nag lépp nga bëgg a capturer mun nga ñëw fii directement su fekkee da nga bëgg a sélectionné zone boo xam ne forme bi carré wul bii ngay cliquer bii voilà léegi ñun page bi yëpp lañ bëgg a capturer pour am lu gën a wóor voilà léegi dañuy cliquer fii waaw pleine page léegi gis nga capturer na ko nekk na photo lu ñuy def ñu enregistrer photo bi cliquer fii enregistrer ñu cliquer enregistrer léegi ñëw fan lañ ko bëgg enregistrer bureau lañ ko bëgg enregistrer léegi nag dañ koy utal dossier boppam boo xam ni dossier boobu après suñ ko fi defee fin bi dinañ leen wax ne dossier boobu après nan nga koy garder tamit ba heure boo ci amee accès muy heure boo ko soxlawee pour am ci accès du am jafe-jafe même sa ordinateur bu yàqu woon ñu pirate la ba pare sa ordinateur yàqu di nga ko mën a amaat information yi sans benn jafe-jafe dinañ leen wax ay quelques astuces ci fin bi incha allah. léegi lu ñuy def dañuy créer dossier bu bees tàq pour capture yi ñu waaj def léegi fii la ñuy cliquer nouveau suñ cliquer nouveau si nga dossier bees créé wu na dossier bi nu ñu koy tuddee par exemple ñu tuddee ko dossier capture rek voilà ñu tuddee ko capture ay capture lañ ci denc bu ñu paree après nag mun nga ko renommer après titre bu la neex double clic ko waaw mu ubbeeku bu ubbeekoo gis nga capture bi ñu bëgg a def par défaut gis nga généré na tour par défaut bi nga xam ne moom la ko application bi bëgg a tudde ñu ne dañ koy effacer dañ koy tudde 1 waaw capture numéro 1 enregistré comprendre léegi buñ neexee ñu tëj ko commencé waat ko zéro suñ neexee dem dañ koy réduire rek réduire cliquer fii mu réduire su réduire suñ ñëwaatee defaat capture fii nouveau la ñuy cliquer waat comprendre ñu réduire ko bañ ko tëj voilà léegi bu ñu jógee fii lan la ñuy def dañuy dem nag léegi YouTube Studio waaw ñu cliquer logo bi dem YouTube Studio waaw bu YouTube Studio ubbeekoo page YouTube Studio par défaut bi dañ koy def tamit capture ñu cliquer fii def nouveau bu ñu defee nouveau def page bi yëpp léegi nag nga bàyyi xel boo cliquer page bi yëpp su dee tey dafa am loo ci soxla woon lii nii da nga ko bëgg a dindi yi ci kaw ak yi di feeñ ci suuf yëpp c'est pas am na daal loo xam ne bëggoom feeñ ci page bi fii ngay cliquer fii nga xamante ni mën nga def roñe boo cliquer fii mu jox la option nga roñe image bi li nga bëggul mu feeñ bañ a feeñ loolu si yow lay dépendre quoi voilà mais ñun page bi yëpp lañ bëgg a garder ñu cliquer enregistrer ñëw na fii léegi lu ñuy def 2 image numéro 2 enregistré nañ ko ñu wàcce waat réduire mu wàccaat léegi lan moo si topp ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy données analytics voilà bu ñëwee données analytics fii tamit ñu def fi capture voilà ñu ñëw def nouveau def capture bu bees def numéro def enregistré boobu ba pare def numéro 3 enregistré voilà léegi la moo si toppaat mën nañ ñëw fii ci page monétisation bu ñu neexee bu la neexee nga sotti ko foofu du farata comprendre nga léegi ban moo si topp ñëw personnalisation bu ñëwee personnalisation gis nga bu ñu neexee ñu ñëw fii voilà da ngay fii da nga fiy def capture soo fi defee capture ba pare xam nga information après mooy feeñ à propos waaye terewul dinañ dem à propos après capturer bu ñu fa demee dinaa leen wax lu tax à propos tam ñu war koo capturer léegi page bi ñu def ko capture page bi nag tax ñu koy def capture boo xoolee lien chaîne bi moo ngi nii lien chaîne bee nekk nii lien chaîne buñ personnalisé moo nekk nii léegi lien chaîne bi lan moo ci am importance mooy ID li nga xam ne moom mooy chaîne bi
waaw dinañ dem feneen foo xam ne dinañ ko capturer foo xam ne ID yi kese moo fay nekk c'est très important donte ID bi fay feeñ fii day feeñaale itam ci lien chaîne bi ak page boo mënti dugg lien bu mu mën a générer sa ID chaîne dina si bokkaale boo xoolee ID mooy commencé fii UC bi fii la commencé ba Q bi barre bi fa la yem lii mooy ID chaîne bi voilà lii bokk ci voilà mais yëpp dinañ ko mën a am léegi page bi dañ koy capturer comme ni ñu la wax ñu ñëw def nouveau bu ñu defee nouveau def pleine page enregistré def numéro lan 4 capture numéro 4 après ñu réduire voilà léegi bu ñu paree foofu lan la ñuy def dañuy ñëw fii nga xam ne mooy paramètre ci suuf fii ñu cliquer paramètre interne bu YouTube Studio la bokkul ak paramètre beneen externe bi bu ñu ñëwee paramètre fan moo ñu intéressé dañuy ñëw fii autorisation ñu cliquer autorisation bu ñu cliquer autorisation lu ñu intéressé fii nii boo duggee sa chaîne YouTube benn rek nga fiy gis muy email bi nga xamante ni ci lañ ubbi chaîne YouTube bi muy propriétaire moo fi nekk jeex na su dee compte principal bi la comprendre nga fii lu tax nga gis fi yeneen su ma défilé woon ma défilé wan la su ma défilé nii da nga fiy gis ñu bari ñoo fi nekk voilà ñu bari macha allah ñoo fi nekk lu tax parce que formation YouTube solution bi la ñi nga fiy gis ñëpp mooy ñu nga xamante ni seen email dama ko ajouté ci formation bi ñu participer bokk si voilà am na ñeneen yoo xam ne ñi ngi ci seen email nekku fii parce que dama koo jaarale directement ajouté leen ci vidéo yi voilà mais ñi nga xam ne dama leen ajouté ci chaîne bi ñoom directement fii lañ nekk comprendre nga ce qui fait que moo tax ñëpp ay lecteur lañ lecteur benn mooy propriétaire yow boo duggee sa chaîne peut-être benn bi nga fi gis benn bii nag nekk sa propriétaire kese wane ni keneen nekku fi da nga kaa war a capturer comprendre nga léegi ñu capturer ko voilà parce que lii yëpp maximum information yoo munti am sa chaîne rek day gën a prouver ni chaîne bi yaa ko moom voilà comprendre nga léegi ñu capturer nañ foofu ñu réduire ak léegi ñu fermer voilà léegi fii liñ fi bëggoon a capturer nañ ko léegi fan lañ jëm dañuy ñëw fii ñu cliquer waat fii si logo bi bu ñu cliquer logo bi par exemple ñu ñëwaat chaîne voilà moo nga def affiché ñoo bokk boo defee affiché nag day ubbil beneen fenêtre loolu lay bañ cliquer fii chaîne bu ñu indilee chaîne bi ñu pause vidéo bi indilee chaîne bi ñu cliquer fii bu ñu cliquer fii léegi dañuy ñëw ci suuf fii paramètre ñu cliquer ko suñ cliquer paramètre ñu ñëw fii paramètre avancé nga cliquer paramètre avancé fii nga def capture fii te am solo trop parce que ID utilisateur bi dafay nekk moom kese ak ID chaîne YouTube bi moom kese fii lañ nekk te lii dañ la koy laaj tout le temps comprendre que boo amee ay problème bëgg def ay réclamation léegi fii itam ñu capturer ko voilà ñëw nouveau pleine page enregistrement bi comme li ñu la xam ne du forcément nga def ay capture écran mën nga ko def vidéo page yëpp nga dugg fi filmer ko def vidéo boo xam lépp lay filmer fii yëpp ngay dugg foo dugg xaar tuuti génn dem feneen voilà xaar tuuti bi pour après boo fa duggee rek nga boo koy bind nga mën a am temps bañ ko def cuucap muy gaaw voilà comprendre nga pour booy pause nga am jafe-jafe di pause muy sauté waa nga xaar quelques 3 secondes jàll feneen 3 secondes cliquer feneen 3 secondes cliquer feneen ce qui fait que après booy dem du wër information 3 secondes bu moo lay may dugg na ci page bi nga pause ko fa bind information yi voilà léegi nag am na tuuti lu ci des muy lan waxoon nañ leen à propos bi dañuy dem ñu def fa capture wax leen tam li tax ñu war faa def capture léegi kon ñu génnaat ñu cliquer suñu logo bu ñu cliquer suñu logo lu ñuy def cliquer chaîne pour mën a dem ci li nga xam ne mooy à propos bi ñëw fii cliquer à propos bu ñu cliquer à propos bi page bi mooy ñëw à propos bi nag li ñu fi intéressé du information yi parce que lii am nañ ko bi ñu defee capture ci personnalisation kon lan moo ñu intéressé muy information bi date de création exacte bu chaîne YouTube bi am ni fii lay nekk du changer parce que léegi-léeg nit ñu pirate chaîne YouTube ba pare supprimer ko wala ñu def ci lu tax chaîne bi supprimer wu comprendre su ko defee à propos bi doo ko gis donte bu dee comme dafa pirate sa chaîne ba pare di ko utiliser moom mun nga dugg ci chaîne bi donte amoo ci accès di nga mën na def capture écran à propos bi bu ñu la laajee ban date nga ko créé woon nga mën ko joxe mais bu ñu supprimer chaîne bi par contre waaw te jàppoo woon date bi da ngay am jafe-jafe pour xam date création bi su dee fekkuloon nga jàpp ko à l'avance wala nga dencoon information bi waaw moo tax fii la ñuy ñëw après nga def capture écran suñu defee capture écran nag comme lii moo ci desoon ba pare wan xam nga ni ñuy defee capture écran soxlu ñu koy def bu mujj bi boo ko defee ba pare la moo si topp nga daal di ñëw dem nag ci AdSense bi pour continuer capture écran yi voilà ñu cliquer fii dem ci li nga xam ne mooy AdSense bi voilà boo ñëwee ci AdSense bi yaa ngi ci accueil AdSense bi accueil bi ngi fi nekkee déjà rek waa jëlal fii capture voilà ñu def nouveau def pleine page def capture voilà capture numéro 7 voilà enregistré réduire page bi voilà réduire kiiw capture bi logiciel capture
léegi lan la ñuy def lu si topp mooy dañuy dem page bi nga xamante ni information yi ñu soxla yëpp dafay nekkandoo jëlandoo ko fa benn yoon voilà comprendre nga fii moom duñ dugg fépp bu foofu nag fan nan nga fay duggee paiement ngay cliquer soo cliquer paiement page bi mooy ubbeeku page bi bu ubbeekoo boo xoolee nga wàcc ci suuf defal na la fii paramètre defal na la ci suuf gérer les paramètres bii nag nga bàyyi xel mën ngaa dugg doo ko fekk fii ci suuf mais nga fekk ko fii à droite lu tax mën koo fekk à droite su fekkee ni yow sa compte YouTube AdSense defagul nga mën a ajouter mode de paiement bi paramètre bi fii lay nekk heure nag bu ñu la defee nga war a ajouter mode de paiement mooy am nga lépp $10 et cetera wala yu demee noonu dañuy jël mode de paiement place ko fii à droite wàccee paramètre fii mais paramètre bi ngay dem toujours waral fi ñu bind gérer les paramètres waaw bind bi moo ci am solo ak fu munti positionné wu gérer les paramètres ngay cliquer soo cliquer gérer les paramètres nga xaar mu ubbeeku yi nga su ubbeekoo gis nga moo ngi nii information yi ñu soxla ci AdSense yëpp ci benn page bi la nekk comprendre léegi fii d'office li génn nii nga def capture voilà ñëw fii nouveau def capture enregistré capture bi numéro 8 voilà enregistré réduire application bi léegi ñu wàcc ba fii voilà paiement léegi information yi itam dañ kaa soxla voilà nga cliquer fii cliquer nouveau cliquer fii ñëwaat enregistré numéro capture numéro 9 enregistré ñu réduire voilà léegi pare nañ ci AdSense bi lu ci des compte Google bi léegi ñu ñëw cliquer fii suñu logo boo nekkee ci AdSense ba nga dem ci Google bi jarul ngay tapé Google ñëwal ci logo bi rek nga cliquer fii ñu bind mon compte nga cliquer ko soo cliquer automatiquement compte Google bi mooy affiché compte Google ñëw bu affiché maanaam fii nii mooy accueil compte Google bi waaw moom soxlul nga fiy def capture comprendre nga mën nga ñëw fi ñu def information personnelle boo ñëwee information personnelle voilà mën nga wàcc nag tuuti texte yi jarul capturer voilà mën nga wàcc ni tuuti pour information yi nga soxla feeñ voilà fii ba information générale lañ soxla yi nga xam ne tur bi fi la nekk date yeeg li ñu ko créé et cetera ak li nga xam ne mooy emailu chaîne bi email récupération ak numéro téléphone yeeg yooyu mu génn loolu lañ soxla léegi fii ñu def capture voilà ñu cliquer nouveau pleine page enregistré numéro lañ leen defoon numéro 9 ñoo ngi numéro kon 10 capture numéro 10 ñu def enregistré réduire application bi léegi lan moo si topp boo xoolee fii nag dafa am solo toujours wala nga bàyyi ko xel parce que tur bi fii lay nekk tur bi mën na wut ak tur bi si YouTube ñu bari nag tur bi si YouTube rek la ñuy jàpp tur Google bi duñ ci am soxla te des fois mu am différence bu dee da nga ubbi ba pare créer YouTube Google bi dem tudde neneen YouTube bi léegi mën nañ laa sa tur sa compte Google lu fa nekk léegi-léeg sax du nekk dañ la pirate ngay bëgg a dugg ci sa chaîne mu am jafe-jafe bi nga fàtte mot de passe ñu laaj la yenn information yi ne la ban noo moo nekk sa compte Google parce que ñoom question bu ne lañ la laaj buy wane rek ni mu yaa moom compte bi loolu nga koy bàyyi xel information yi du pour buñ la pirater kese de même pour boo amee jafe-jafe dugg sa compte daf lay dimbali voilà email récupération tam ngeen farataal ko farata la ci chaîne pour ñu ko deful waaw nañ ko respecté léegi bu ñu jógee foofu fan lay ñëw sécurité la ñuy ñëw sécurité tamit même chose la rek information fii voilà page sécurité bi dañuy ñëw def capture voilà bu la neexoon mën nga wàcc ba jëlaale appareil ñu ne ba appareil yi connecté dinañ feeñaale foofu voilà boobaa mën nañ cliquer fii wàññi selon ñun suñu écran wala wul lépp moo tax mën nañu wàññi tuuti wala def nii voilà def capture comprendre cliquer fii cliquer capture enregistrement numéro 11 capture numéro 11 enregistré réduire voilà léegi compte Google bi pare nañ fi léegi bu ñu paree ci compte Google bi nag yaa ngi fàttaliku waxoon naa la sànq am na lu am solo loo xamante ni maanaam da nga kaa war a def loolu mooy lan mooy maanaam sa compte YouTube vidéo boo fi munti dugal da ngaa war a am foo koy partager voilà war nga am foo koy partager minimum soit nga koy partager ci Facebook wala nga koy partager ci Twitter wala nga koy partager ci WhatsApp mais bu vidéo dugg sa chaîne YouTube mukk te partager woo ko fenn waaw wala sax lien bi su fekkee am na benn document texte boo am vidéo boo dugal YouTube nga copier lien bi coller ko foofu vidéo boo dugal copier coller nga xam ne toujours vidéo parce que c'est très important toujours vidéo yi nga mujjee dugal da nga war a am seen ay lien même bu dul sax yi nga mujjee dugal li gën mooy vidéo yi nekk sa chaîne yëpp vidéo yi nga am lien yi loolu moo gën parce que bu fekkee ni par exemple tey da nga juum supprimer vidéo par accident
YouTube mën na la laaj lien vidéo bi su fekkee amoo lien vidéo bi nag dafay poser problème ñoom pour ñu xam ban vidéo nga supprimer comprendre nga parce que ci loolu la ñuy sukkandiku xam exact vidéo bi pour parce que vidéo bu nekk dafa am ID boppam comme ni chaîne YouTube amee ID compte AdSense am ko ID maanaam vidéo bu nekk dafa am ID boppam boo xam ne nuroowu ko ak moroomam ID boobu mooy numéro carte d'identité vidéo bi waaw loolu da cee nekk ci lien vidéo bi ID bi jeexal vidéo bi benn vidéo nuroowu ko ak sa moroom léegi ID boobu la ñuy soxla mooy référence chaîne YouTube tamit ID bi si nekk noonu benn chaîne YouTube nuroowu ko ak moroomam AdSense tamit sa pub bi benn compte AdSense du ko nuróole ak moroom mooy carte d'identité comme numéro carte d'identité kenn du ko bokkale ak sa moroom waaw loolu lu am solo ñu bàyyi ko xel léegi nag lan la ñuy def bu ñu jugee fii dañuy dem ci Google ñu tàppe fi lan lañ fiy tàppe mooy li fi ma la waxoon da nga kaa war a def après naa la wax lu tax nga tàppe fii par exemple what is my IP address daa mel ni ñëw na voilà what is my IP address lii nga war a tàppe waaw dinañ la defal lien site bi après xam naa ci suufu vidéo bi incha allah boo ko tàppee what is my IP address mooy où est mon adresse IP loolu la dafa am site boo xam noonu la tudd où est mon adresse IP ci anglais nag lañ ko bind mooy what is my IP address site boobu lu muy jëriñ pour localiser yow boo ci duggee yow si ak sa appareil moo xam sa téléphone moo sa ordinateur yow fi nga connecté woo sa IP lay génnee waaw bu fekkee da ngaa nëbb sa IP def beneen dëkk tam dëkk boobu lay génnee par exemple boo defee VPN bi dëkk bi mu la def ni foofu nga connecté loolu lay génnee mais nag ci cas bi ñuy def boo koy def fexeel ba bu fekkee da ngaa amoon VPN connecté ko nga déconnecté VPN bi nga dindi ko nga déconnecté ko ba nga xam ni sa IP normal fi nga nekk di liggéey lay won c'est très important waaw dinañ théoriser wax la léegi après li tax mu am solo trop léegi nag fii ngay cliquer soo cliquer nga dugg ci site bi moo nekk nii site bi bu nekkee nii gis nga what is my IP address.com gis nga sama IP moo nekk nii sa IP la lay génneel sa IP actuel fi nga connecté woo voilà la lay génneel léegi lu ñuy def capture écran voilà moom bu ñu neexee mën nañ bañ a def pleine page quoi mën nañ capturer rek wane ci site bi lañ ko jëlee te suñu IP la fii mën nañ yem fii voilà comprendre soxlawul ñuy dem fu sori voilà moo ngi nii IP bi moo nekk nii léegi ñu garder ko numéro 12 enregistré ñu réduire voilà léegi li tax lii am solo képp koo xam da nga connecté ci internet dafa am IP moom lañ lay maam daal mooy maam sa ay empreinte ci internet la moom nga fi traçabilité bi ñu lay def appareil bi IP bi ñu koy détecté fi ngay connecté woo léegi nag soo amee jafe-jafe ci Google wala ci YouTube nga bëgg a récupérer sa compte ñoom li si ëpp dañ lay laaj léegi li si ëpp dañ koy laaj sax wala dañ koy laaj dañ naan la da ngay defaale sa IP wu fi nga daan connecté woo su fekkee xam nga ko ak sa IP bi nga connecté woo nii léegi nag IP bi li tax mu am solo mooy bu fekkee par exemple tey fi nga doon connecté woo dafa changé xam nga dafa lay dimbali voilà bu fekkee nag fi nga connecté woo changé na te xamuloo ko mën nga am jafe-jafe mais nga garder ko nga xam ni yow jamono yi ngay yor sa téléphone wala sa ordinateur di connecté wu IP bi moo nekk IP bi nga xam ne fi nga moom nga daan liggéey normal di dugal say vidéo comprendre nga léegi ce qui fait que yow enregistré nga ko te Google tamit enregistré na ko parce que Google information yu bëri dañ koy am ci utiliser compte Google pour mën ko am ci li ngay def voilà lu bëree bëri léeg-léeg sax ñu am ci yow information ak ci sa système loo xam sax des fois yow doo ko ci am comprendre nga voilà noonu la mel day mel ne rek comme ñi seetaan ko film policiers yi des fois bu ñu jàppee kenn dugal ko salle interrogatoire bi da ngay gis ki nekk ci biir salle bi day jàkkaarloo benn ngandum seetu mais seetu boobu ca ginnaawam ay policiers ñoo fay nekk jàkkaarloo yow di la examiner say comportement pour xool ba xam li ñu lay taqal yow la am yow selon say comportement ak di dégluwaale li ñu lay laaj ngay wax mais yow ki nekk ci biir salle bi moom seetu lay gis waaw Google tamit mun naa ko waxee noonu rek waaw Google ñun li muy def ci ginnaaw ñun gisuñu ko parce que ñun écran rek la ñuy gis ak li ñu bëgg a def suñu YouTube la ñuy gis voilà mu ngi nii dugg ci sa Google léegi sa YouTube ñun lii la ñuy gis voilà lii la ñuy gis voilà yii la ñuy gis n'est-ce pas waane waa Google am na leneen lu ñuy gis ñoom lu ëpp lii waaw comprendre nga foofu la ñuy waxee voilà loolu moo tax maanaam lii am solo léegi nag ñoom comme dañ lay laaj sa IP bi da nga ko war a garder moo tax dafa site bii da nga fay dugg jël sa IP bi du forcer nga capturer rek écran ñun ñoo ko préféré def ko ay capture bu la neexee mu def enregistrement vidéo bu la neexee fi ñu waree mën nga fa dugg information yi nga noté ko ci carnet
loolu tam mën na nekk voilà lii dafa gën a simple rek te lii capture écran bi preuve la bi wane ne da nga kaa jëlee ci biir site bi waaw preuve la booy xam ni preuve palpable la comprendre voilà noonu la demee. léegi nag Google comme dañ la koy laaj boobu ñu la koy laaj nag moo tax nga war koo jël léegi nag leneen li nga xam ne moom lañ ciy dolli waxoon nañ leen dañ ko ñëw ci fin mooy ñoom dañuy bëgg yow su fekkee dañoo pirate sa compte nga soo bëggee récupérer sa compte di leen envoyer message pour récupérer sa compte nga utiliser appareil bi nga xam ne moom nga daan utiliser di connecté wu appareil bi nga daan utiliser di liggéey si YouTube moo xam ordinateur moo xam téléphone soo ko mënee utiliser le même appareil bi fi nga daan connecté woo bu dee kër la wifi bi nga daan connecté woo ci même wifi bi boo leen di envoyer demande comprendre nga su fekkee données mobile la tam connecté wool ci même puce numéro téléphone bi nga xamante ni moom nga daan utiliser di connecté données mobile connecté ci même puce bi nga xam ni même données mobile yi ngay utiliser comprendre nga su ko defee nag léegi suñ la laajee sa IP bi nga dugal ko laajoon la sa IP bi nga daan connecté woo nga dugal ko loolu dafay gaawal trop processus bi pour ñu joxaat la sa compte voilà loolu lañ ko mën a tënki parce que ki pirate sa compte mënul fexe moom ba di connecté woo ci sa IP yow parce que pirate na sa compte nekkul fi nga nekk faneen la nekk voilà comprendre nga léegi ñoom bu ñu xoolee site bi ci biir ci chaîne bi dinañ gis ne compte Google bi IP nangam bii nga leen jox ci la mës di connecté woo mu jékki-jékki ba jour bi nga leen waxee moom lañ ko pirate gis nañ ni jour boobu la jógee ci IP boobu beneen IP di ci signalé comprendre loolu da leen di faciliter affaire bi pour ñu delloo la sa compte loolu mooy li xam bëggoon nañ la ko préciser ci fin bi muy sa adresse IP copier ko denc ko boole ko ci li ngay copier bis boo demee tamit ba am jafe-jafe sooy def appel bi sooy def message bi di leen bind pour wax leen sa compte dañ ko pirate processus lañ lay def lañ jox ay formulaire des fois léeg-léeg ay questionnaire lay nekk léeg-léeg questionnaire ça dépend ci ñoom léeg-léeg mu bëri léeg-léeg mu gàtt voilà mais li ci am solo mooy machine bi nga naan utiliser wala téléphone bi nga naan utiliser di connecter normal utiliser boobu pour def revendication bi utiliser même connexion internet bi pour def revendication bi léegi lii ñu fi wax nag ngir yàlla ak yonente bi kenn ku si nekk nag léegi voilà bul ne damay xaar ba suba wala fii ak 1 mois wala fii ak déwén parce que booy xaar suba moom du ma sa ñëw comme ni ñu koy waxee rek bu subaa dañuy nekkat dimanche tey lay nekk voilà weer bee di ñëw nga koy xaar nga naan naa xaar fii ak déwén doo ko def parce que ñu bëri dañuy am jafe-jafe bu ñu ma contacter si WhatsApp bi su ma leen laajee vidéo bi ma defoon si sécuriser compte Google ndax seetaan nga ko lu ñu ma wax non vidéo boobu jot ma koo seetaan comprendre nga voilà loolu mooy poser problème ñu bëri dañ cee nekk ba pare te sécurité bi muy laaj duñ ko def te il faut nag nga koy def surtout koo xam sa seen YouTube dafay monétiser nga ci gagné xaalis da nga war a jël say mesures sécurité loolu xam naa li ñu koy répété bëri na mais dañoo bëgg rek maanaam parce que man nit contacté ma dem dañoo pirate sama compte loolu lu ma soof la parce que procédure yi soof la moo tax daanaka voilà loolu man bëgguma ko nit di ma contacté non sama compte dañ koo pirate loolu rek laay bañ a dégg parce que da nga war a jël ay mesures pour loolu bañ a am voilà léegi nag bu fekkee nag jël nga sa mesure yëpp nag terewul yow sa ordinateur am na ku fexe ba dugg ci def la lii boobaa xam nga mënoo si dara mais bu fekkee jëloo sa benn mesure loolu da nga ci am part de responsabilité loolu lay wax ji voilà léegi nag comme ni ma la koy waxee voilà bu fekkee daal maanaam daal ku farlu nga bul xaar lii ñu la wan nii du la jëlal benn 5 wala 10 minutes pour nga def ko waaw dugal sa chaîne YouTube defal capture page yi am solo yi am information dugal sa compte AdSense bu dee yaa ngi monétiser page yi nga def capture écran dugal ci sa compte Google page yi am information nga def capture écran dugal ci what is my IP def capture écran fii sa IP yow moo fiy génn ñun suñu bos moo génn fii su ko defee nag léegi information yooyu yëpp nga wut benn document boo ko enregistré léegi ñu dem xool yi ñëw ci document bi comme li ñu leen waxoon fin bi tam dinañ leen expliquer ñun bu ñu ko defee nuñ koy def li ci sëpp léegi moo nekk nii boo xoolee document bi moom lañ créé muy tudd capture moom lañ créé pour denc fi moo ngi nii information yi ñu capture yëpp ci compte mi ngi nii léegi information yooyu mi ngi ci ordinateur bi c'est bon suñ piratoon sama compte mi ngi ci ordinateur bi dama leen di bind information yi bu ñu ma laaj rek fii laa ñëw ba jël ko jox leen waane tey bu fekkoon ki pirate sama compte daa sàcc sama ordinateur dem soog a pirate sama compte boobaa amatuma capture yi parce que capture yaa ngi woon ci ordinateur bi ordinateur portable may am fu ma ko yoroon dem ko ñu sàcc léegi boobaa damay am jafe-jafe léegi nag moo tax dossier bi da nga kaa war a jël pour problème boobu nga xam ne ñëwagul nga anticiper ko dossier bi da nga koy jël nga denc ko faneen foo xam du ordinateur bi soit nga denc ko ci clé USB wala ci disque dur externe wala nga jël information yi noté ko ci benn carnet man nag am na méthode bu may def moom daa leen ko wax tamit méthode moom laa leen wax sànq ne daa ko partagé méthode boobu bu simple la te efficace na te lu simple la
mooy comme bu ma defee lu mel nii man damaa am ñaari Facebook normal mais mooy sama Facebook officiel ak beneen Facebook ubbi boo xam def ma si dara loolu partagé daanaka yeneen ñaari Facebook si laaw bi benn bi sama tur laa ci def beneen bi dama ci def beneen tur boo xam ni du sama tur voilà comprendre nga lu ma leen di doyee su ma amee yu mel nii par exemple tey ma jël image yi damay connecté sama Facebook normal bind message beneen Pape Mor Lo bi nga xam ne mooy avatar bi su ma ko bindee message léegi ma envoyé ko capture yi comme message ce qui fait que su ma connecté woo ci beneen Facebook boobu gis message comprendre nga message lan la ay capture écran wala ay information wala ak yeneen voilà comprendre nga léegi ce qui fait que ma bàyyi noonu léegi nag bu ñu sàccoon sama appareil su ko defee waa ji pirate na sa compte Google mënatu si am accès léegi boo demee ci sa compte Facebook da ngay gis information yi te Facebook yooyu yeneen Facebook yi kon doo ko connecté mu ko ci ordinateur bi comprendre ce qui fait que boo yóbboon ordinateur bi doo ci mën a am accès waaw maanaam daal noonu la da ngay utiliser ay astuces am na beneen tam bu may utiliser boo xam ni adresse email yi comme dama am email yu bëri damay jël information yi jël benn email bind message beneen email envoyé ko ay document wala ay mot de passe wala yooyu ce qui fait que day am ci email bi am ci email bee waaw jinax day bëri pax da ngay information yi sensible yi nga yor wala yi nga xam yëpp mooy tax ngay mën a connecté wu surtout nga yor compte yu bëri da nga leen di garder fu bëri fu bokkul fu sécurisé comprendre nga am ni fii bu amee problème tamit am nga feneen foo jaar pour mën a am information yi loolu bàyyi leen ko xel bu baax a baax wala nga jënd comme ni wax clé USB boo xam ne bu baax la foo amee information yu mel nii nga jël ko copier ko ci clé USB bi clé USB bi nga xëy denc sa kër bu ko di yóbbu di ko tëj fi ngay denc say bagage bu ko di yóbbu fi ngay jëm nga xam ne heure boo amoon jafe-jafe clé boobu ngay utaat beneen ordinateur roof ko ci information yëpp da nga koy am comprendre nga waaw loolu mooy li nga xam ne daal mooy vidéo tey bi muy ay def ay sauvegarde sécurité en cas waaw lu am solo la te nag waaw ñu lay ñaan bu ko waaj waaw nii ñu pare su may jeexal vidéo bi ba naan waaw ba ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seetaan bi nga doon seetaan ba vidéo bi ñëw insha allah rabbi soo paree ci vidéo bi rek bul seetaan ba ne vidéo demal dugal léegi ngi sa compte yow nga def li ñu def waaw loolu daal mooy li nga moom lañ leen di demandé waaw kon vidéo bi fii lañ koy yemale ñu leen di remercier ci seetaan bi ngeen doon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw insha allah rabbi jërëjëf